sans problème mooy dama amoon sama soxna maa ngi ko takk le 1er janvier 2021 ñu ànd di ànd ba mu am 3 mois yàlla dogal sama wéyjur wu jigéen noppalu ñu demaat ba ci biir ba mu amaat 4 mois yàlla jël sama wéyjur wu góor ba ñu defee miraas ma jël ma ci am ma ne lii day war naa cee mën a liggéey ngir mu tuur dara ndax su ma ko téye nii rek mun naa yàq ma ubbi ci cosmétique ndax dama doon livraison laa doon def bu ma ci ubbee cosmétique ñu magasin bu ma bagage yi taaj ko ba ma ko takkee ba tey wallahi lazim musuma jaar si trop yaa booy rek laa ko daan woowee ne ko yaay booy mu ne ma naam ma ne ko lii day sa alal la sama alal la te tamit alalu suñu doom la mu Cheikh Bamba Laye nii ndax dama am benn doom bu góor la ñu am mu tuddee ko ku tedd ci Cheikhul Khadim Cheikh Bamba Laye Ndiaye la tudd li loolu amee ma ne ko nag bu yàqu xam ne ni sa alal nga yàq sama alal nga yàq lii soxla boo am mu la ko cee faj say nag mooy dama xew loolu yëpp mu ngi ko cee génnee ci place bi mu ne waa baax na mooy continuer di liggéey sama liggéey livraison ndax yàlla ci suturaal na ma woon amoon naa ci tawfiix lool ay clients yu mag ci laa daan livré ñu ngi woon ci place bi waaye dañ dem ba ci biir Mouhamed ma dégg ay rumeur ñu dafa am far sa jabar si boppam waaw fekk boobu mi ngi ci buum rumeur boobu ma di ko dégg mu doon lu ma naqari lool mais waxuma ko dara ndax yow olof di wax naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel loolu la ñuy dem di dem ba bis ma ñu liggéey ba pare ñëw toog ci place ko yaa booy looy bëgg a reere tey mu ne ma jënd ma chandise moo ci xale yi toog foofu ci buntu place bi yónni ko chandise laataa ki ma yónnoon chandise di ñëw am ko dugg mu yow ñu ne ko waaleykum salaam mu taxaw noonu soxna na ko diw toogal mu toog noonu yàggul dara am sama benn wóolu sama xarit bu ñëw dama seet mu mel ni que ni dañ ma ne ma defal enregistrement sa téléphone teg ko noonu génn ma jël sama téléphone def ko enregistrement teg ko noonu ci baa bi génn di waxat sama wëllëri bi ma woowoon bi ma ñibbisee ñu toog ba heure wàcc jot ñu wàcc bi ma demee déglu enregistrement bi sama xol jeex lool maa ngi dégg waa jënaantaan kii kan la mu ne ko kii sama doomu bàjjen la fii la dëkk yaayam suñu bàjjen la bu liggéeyul wala bu wàccee rek la fiy toog billaahi wër na yàlla muy waat mais loolu ça ne veut pas dire que ne ba léegi moom gaayen boobu dafay génn ak moom parce que yow njort yi nga amoon ci moom ba léegi njort ngoo nga continuer di am ci moom wala dafa am beneen preuve bu lay wan ne kii nii kat faram la waaw parce que dama am beneen preuve bu may wan ne kii faram la oui ba ndax dafa am bis ba ma ko waxee loolu mu bañ ba tëdd suuf ba tegal ko enregistrement bi mu déglu ko lépp ma ne ko xam nga nit mooy fen waaye du téléphone benn bis laa wàcc teel a wàcc ñëw di liggéey ba pare dem kër ga xam naa dafa foog ne dama dem tëggi ma dellu siwaat bi ma dellu siwaatee ma fekk waa ji toog mu dugg ci diggante tànk waa ji jël boppam teg ko si xool waa ji damay seetlu mu tiit rek tëb ma ne ko mu dama naam ma ne ko sëñ bi ma naam ma ne ko génnal place bi naa ko moom ci moom ko waa ji génn dem yoonam ne ma maa ngi ji ma ne ko amul problème yow amul lu may wax ak yow ne ko génnal ñu tëj mu génn ñu tëj place dem ñibbi ma ne ko la ma doon wax ci enregistrement bi ngay bañ feeñ na lii yàgg naa kaa dégg gawuma ko woon keroog ma enregistré la tegal la enregistrement bi nga di ko déglu mais moo ne imaginel nit koo xamante ni sa far di la laaj kii kan la mu ne laaj ci borom kër nga naan kan non ci sama doom yi jaay ne fii rek la dëkk imaginer loolu mu ne ko lu tax kon bu lay gën a reer ngay reer anaa kon dalaa nopp mu ne ko kon ndax ma karaka la wax moo xam ne dama dugg sama biir bouche sama xol bi jeex wallahi lazim may réccu ndax dafa am lu tax may réccu loolu sama doomu bàyyi dañ doon wax naan xaalisam bii day soxna si dina ko lekk sama xel dem ci sama doomu bàyyi li ñu waxoon ma am ma naqari lool métti ma lool ñu dem ba ci biir. parce que bi ngay génn ak soxna si nit ñi dañoo say mbokk dañoo d'accordul woon ci génn bi. ah kay li ngay génn soxna si sama yaay ànd na ci sama papa ànd na. ñoo la woon xale bi kon. si man moom ñoo nekkoon. sama wéy jubu góor ànd na ci sama wéy jubu jigéen ànd na. d'accord léegi deuxième fois bi nga xamee ne fekk nga ko foofu noonu mu tëdd ci pooju waaje bi ngeen tëjee place bi ba dem seen kër lan nga ko wax. biñ demee ba toog. ma ne ko yaa booy mu ne ma naam ma ne ko def nga ma loo xamante ni metti na ma lool sama àdduna foog naa ne keneen moo ma koy def ko du yow mu sëgg fu mu sëgg ma ne ko lii nag doon na loo xamante ni lu ma doon dégg ci nopp nit ñi ci lii mu ñu nit ñi waaye gëmuma ko woon dama bëggoon amal sama bopp lu leer ma ne ko ak fi ma la teg yëpp bañ naa ko ba ma la takkee ba tey musuma jaar surtout yaa bëgg rek laa leen woowee ndax nga bëgg du ma la bëgg ak fi ma la teg waaye nag bett la ma mu tudd noonu waxul dara ba ci ëllëg sa ma xëy dem di livrer du mu woo ma ba ma woowee ne ma man sax dama bëgg nga may ma sama baat ma ne ko loolu du waxu téléphone bàyyi ba ma wàcc ñëw ñu toog waxtaan ma ne ko lan nga waxoon mu ne ma dama bëgg nga may ma sama baat ma ne ko xool nga li neex bu baax mu ne ma xool naa ko bu baax ma ne ko xool nga li neex bu baax mu ne ma xool naa ko bu baax ma ne ko baax na may daal sa baat kon comme kon lan nga bëgg waaye daal ko ci xol bu sedd bu yàggul ñu tëdd ma xëy dem dafa livraison mu roñ di nekkoon ci nit bi yëpp woo ay rakam ñu roñ di nekkoon ci nit bi yëpp
dem ci place ba ñu fa nekkoon ñëpp dem yoonam man téléphone lañ ma woo ma daw si ñëw fekk mu yóbbu lépp ba ma demee seen kër ay rakk ñu góor taxaw na ma fii loo fi dugg ma wax ak moom faalewu ma nangu maa déglu après ci laa jël sama doom muy Cheikh Ahmadou Bamba Laye Ndiaye téye ko dugal moom ci bitig bi jëndal ko li ma koy jëndal delloowaat ko yaayam. xale bi ñaataat la am. xale bi mi ngi am 1 an 6 mois. 1 an 6 mois la am ndax li waral turu Cheikh Ahmadou Bamba Laye Ndiaye boobu maa ngi ko tudd woon ko tedd gi Cheikh Ahmadou Bamba dafa am bis may naafila wallahi lazim bu dee li ma xamul yàlla bu ma yeewu may naafila mu ne jëmet sama kanam dama soxna si dana am tout tànk waaye tur bi maa ko moom loolu la waral Cheikh Ahmadou Bamba Laye Ndiaye boobu moo tax mu tuddee ko. d'accord gannaaw léegi lan moo la naqari ba tax nga ñëw ci rajo bi. ñaan nag gis nga bi loolu amee. samay doom bàyyi naan man yóbbu ko police porte ko plainte dañ koy yóbbu police porte ko plainte ma ne leen déedéet bu ma ko yóbbu police bu ma ko porte plainte ñu ne ma yow kon ndaw si danaa liggéey man leen da ngeen comprendre ko déedéet du liggéey de ma ne leen benn moo ma dural sama taw ñaar yaay la ñett jigéen la ñeent te jigéen dañ koy wormaal moo tax lu ma ko yóbbu police lu ma ko porte plainte tamit li ma naqari mooy ndax ma def loo xamante ni sama àdduna musu woon ko xalaat. salaamaaleykum dalee na jàmm Circonvision Intime tey nag dañoo ñëw pour aborder cas bii di am jëkkër am far waa ji ba muy takk soxnaam binni xelam xalaatul woon soxna si dina ko def lu mel ni ñoom ñaar nag ñu ngi bëgg a yàgg ak seen mariage ñoo ngi koy célébrer en 2021 ñoom ñaar am nañ benn doom bu góor di tax cas bi xaw doy waar tuuti mooy waa ji waajuram bu góor dafa génn àdduna ba ñu miraasee ba noppi dafa jël lu mu am si héritage bi jël ubbi si cosmétique jël soxna si jox ko mu géré ko mu ne nag soxna si illi yaay borom man maay borom suñu doom may borom soxla boo mun di am mun nga ko fa jëlee ka faj ko soxna si nag yor cosmétique bi di ko gérer lépp amul benn problème ñoo dem ba si biir waa ji commencé dégg ay rumeur si biir koñ bi yu naan jabar gi dafa am far waa ji góoma ko woon c'est donaan pont peut-être médisant da rek gars yi dañoo bon bëgg a yàq seen diggante ak yooyu mais dafa commencé dem ba si biir commencé gis ne comportement wu soxna si dafa changé au jour mu dem si cosmétique bi di waxtaan ak soxna si foofu si biir waxtaan yi am benn waay bu dugg bi ñëw nuyoo waxtaan gi ñu waxtaan dem ba si biir waa ji xelam commencé tey mu ne xaaral mu jël téléphone am lancé enregistrement bi daal di génn dem waaye ba mu demee dem ba ñëwaat dem mi ñibbisi récupéré téléphone bi daal di déglu enregistrement bi si la découvrir que ne soxna si dafa am far te waa jooju mu tasee si cosmétique bi kooku mooy faram mu jël enregistrement bi tegal ko soxna si waaye soxna si dafa weddi lépp waa ji bàyyi mu sedd ne garaawul amul solo waaye beneen bés dafa ñëw waa ji dafa dugg si cosmétique gi ñoo fekk soxnam jël bopp bi teg ko si pooju waa ji mu ñëw nag takk seen kaw faru jabar ji daal di daw dem ñu jël soxna si tat ko bu récupéré caabi magasin bi képp wu ñu réglé seen histoire bañ demee si biir nag te li tax mbir mi gën a métti waa ji mooy waa ji dafa bëgg soxna si dem na sax ba du ko woowee turam yaay bu la koy woowee ndax fu mu tolloon si moom soxna si nag ñaan na ko baat soxna si dem na waaye soxna si ba muy dem dafa vider lépp lu nekk si cosmétique bi jëlaale lépp loo xamante ne mu ngi si biir néeg bi ñu nekkoon ñoom ñaar mu jël léegi yóbbu bàyyi lu ko dara mbokk yi nag nee nañ ko mu porte plainte bu mu bàyyi mu dem waa ji ne non day suturaal soxna si parce que nu mu mënti demee ñoom ñaar am nañ doom te lay bañ woy boobu noonu daal di koy topp mbir mi nag moo yi ne ñu leen di laaj seen xalaat si cas wi nii affaire bi nag doy na waa trop sur ce ñoo ngi waxante ba beneen Circonvision Intime